mi yaa gis mere naa la turu yaa gën a xam la yow kay gérer la lan moo tax ngay insister nii doo ma fi bàyyi nga xooli keneen léegi moom yaa je ne te comprends pas yow la mooy sa problème yow réellement est-ce que xam nga lu war suñu diggante ah bon mais yaa est-ce que bëgg nga ma kon ni ma la bëggee yow lan la ku la fi woo ah déggoo li ma la wax léegi nag looy def nii dafa nànk sax yow la moo sa objectif si man et après au Sénégal est-ce que amati na ku baax waaye est-ce que ça va tu t'attends par yow looy wax nii non man de jaaxle naa yow noppil yow tamit dégg naa si nga bokk amul en yére yow la moo sa lien ak mi yaa gi mu ni Mia yow featuring bi Wally moo la ko proposé sa diggante yàlla wala la gisee xam si noonu yow si xam nga Wally bi may wax loolu nga naa ma nii la moo la dugal si Mia Mia yow dégg nga li Wally wax xaw ma lu la dugal si Wally mi nga xam ne buy way mel ni lu yuut maa tey